Fandé ba xam naa ne Fouta kenn du fa des. Nous sommes prêts à résister. Nous sommes prêts à défendre honorable député Farba Ngom. Naby Vision. Nous sommes prêts. lu mu jar na ko jar. Gis nga mbokk yi ba su dee bu jotee ku dundu doo gor. suuf yi yëngal ñu dal sa kaw. fii dafa am loi de fii dafa am état. Sénégal dafa am état. te dañ ko dul nangu. Mam. No bi moom moomu leen ko. soo ko laalee dinañ la door boobu moomu leen ko. ah déedéet nag bu leen sàcc nag. déedéet bu leen sàcc nag bàyyi leen di sàcc di imiter di jël yëfu affaire Ousmane Sonko ak patriote yi moomu leen loolu nag non loolu moom gars yi bu leen yàq nag loolu moom moomu leen ko quoi bàyyi leen sàcc nag wuy leen ma xoolal ñun duñ seen morom yéen ay màgget ngeen seeni bal jeex nañ te da ngeen a sàcc milliard yéen ngeen nekk foofu ñëpp dañ leen a fay xaalis may leen jox leen ci alalu Sénégal gi ne leen dem leen ngeen yuuxoo ngeen tàcc yéen tàcc Sénégal waa ji nee na ko jógal jóg leen ay gars yi jóg leen ñun dañoo am classe ñun dañoo am maanaa ñun bu ñuy bëgg dañuy dem ba jeex kenn duñu fay pour ñu dem génn naan dañuy xeexali qui que ce soit déedéet. Naby Vision. ñun duñ ko def on est des vrais patriotes yéen nag doo leen ay patriotes yéen vous êtes des papiers yéen ay papier ngeen xaalis papier yéen ñi nekk si salle bi ñëpp di yuuxoo nii papier te yuuxoo yi ndeysaan dañ leen wax ne leen gars yi jóg leen waaye Ousmane waaye Ousmane Sonko waay saa day dóor arrêt war a yërë rek non Farba Ngom dangaa tiit ba ñu ànd ak yow yëpp tiit barki sëñ Bamba Farba dangaa tiit ba ñu ànd ak yow ñëpp tiit ñi ànd ak yow ñëpp tiit fu mu toll nii nag suba dañ lay périer waat la mbëkk la may la maa jéeri may la Farba Ngom ay bu subaa nga xam ne lépp dëgg la yow milliards yi nga yor dinañ wax fan nga ko jële yow wuy sama day ñi ànd ak Farba ñëpp tiit Farba Ngom ñaanal ci yàlla bu baax loo mën a ñaan ko loo mën a ñaan ko ah da ngeen def conférence de presse yéen a ngi ñaan bi Naby Vision. waaw loo leen di tiit bay ñaan loo leen di daw bay ragal lan la lu tax ngeen di daw lan la lu fi tiit ba ngeen di ñaan yi rëy yi ñaan yi pëtaay lu ko fi jar lan la Farba Ngom da ngay ñaanal ah Modou Diagne Fada da ngay ñaan leen waaye Farba dina dem Farba mii day dem par force day dem suba la àjjuma dina wuy ji Farba day wuy Modou Diagne Fada Farba day wuy ji yéen a ngi ñaan leen loolu man waaye Farba day dem wuy ji xanaa yëgu leen loolu Farba daa tiit ma ngay ñaan Farba Ngom daa tiit ma ngay ñaan Mamadou Ngom daa tiit ma ngay ñaan lan la looy ragal ah ba pare nag tey yéen ñëpp tiit ndeysaan ñu nekk saal bi ñëpp tiit ñëpp a ngi kat-kati xoolal da ngay jékki-jékki rek ñu gis Farba rek ñu naan gars yi jóg leen ngeen yuuxu jóg leen ay gars yi jóg leen ngeen yuuxu jóg leen
Farba ñëw na. Naby Vision. boo ko laalee dinañ leen door. bàyyi leen toppandoo. bàyyi leen toppandoo. loolu benn moo ko fi am benn. Sonko Diomaye Farba ñaan na. ay waay yàlla suñu borom. ay waay yàlla nga ma tëj. yàlla man Farba Ngom. yàlla nga ma tëj dama sàcc alalu Sénégal. man Farba Ngom yàlla suñu borom yàlla nga ma tëj ndax man Farba Ngom mii sàcc naa milliardu Sénégal gi yëpp ay waay yàlla suñu borom maa ngi lay ñaan tëj ma ndax sénégalais yi xam naa ne buñ ma jekkoo duñ ma may dara. waa APR Benno Bokk Yaakaar daa mel ni ay heure moo leen dese pour seen gatsa bi de dégg naa da ngeen di def rassemblement à 16h li ci des bareetul de neen dañuy gatsa waaye comme ni leen ko dàmbooj waxee rek di ngeen gatsa ñu mën a gatsa bu leen dellu ginnaaw de bu leen mës a dellu ginnaaw waaw bu ngeen génnul nag ngir yàlla ak yonente bu leen fi taati laay fa la ngeen di def fii naan ay libéré diw dimbal leen ci rek parce que koo xam dañ ko woo laajaguñ ko yéen ngeen def ko sàcc doy na waar mais daal ngir yàlla ak yonente bi bu leen dellu ginnaaw de dellu ginnaaw moom patriote dañ leen di yëpp te wallaay lazim waru leen nangu patriote yi di leen yëpp très sincèrement parce que yéen moom yaakaar naa ne xaalis dëgg ci yéen la nekk xam naa ne gàtt dina yomb ci yéen. Naby Vision. waaye nag li ma ci jaaxal mooy seen góor ñi ay féministes lañ de xanaa jigéen ñi takk seen fit te jigéen sax ñu doon takk seen fit ñoom waaye góor ñi ma gis nii barki alxuraanu karim góob ma ñu génn seen buntu kër waaye daal li ngeen war def daal def leen ko xam ngeen ko def leen ko waaw mais bu leen fàttalee nag xam nga lacrymogène non conventionnel yeeg liif yeeg waa GIGN seen masque yeeg mi ngi fi de demagul de. te luwaay yi nga xam ne moom la fi Macky bàyyi jàpp leen ne luwaay mu ngi fi ba tey aussi tamit waaye nag xam nga doon leen góor rek ngeen takk seen fit xam ne patriote yi gars li ñu doon def dàquñ leen ko waaw ren dellu ginnaaw sinon patriote dañ leen di yëpp bu ngeen mën a woolee kuluna sax ñu jàppale leen parce que xam nga ñoom samay doom bàjjal nañ te ñoom am nañ fit nee nañ wala ñu jàppale leen waaw loolu laa gëm de te ngeen jàpp ne aussi tamit Sénégal du moomeelu kenn yéen a ko doon wax du moomeelu bàyyi kenn waa Pastef waruñu leen a jaay doole waaw et nii moom c'est de l'injustice kon nag na teg injustice nii xam nga résister leen de waaw moom laa gëm nag barki alxuraan lu leer laa leen tegal. Naby Vision. waaye nag bu leen fàttali ne force restera à la loi de force restera à la loi loolu yàlla dogal massa. waaw monsieur le ministre de l'intérieur waaw yéen ñi nga xam ne yéen a ngànk réew du ngeen wax ci genre Omar Sow gii affaire bodd kent xeet yii muy def ak ñoom Abou Diallo ñii mu àndal mais du ngeen ci wax sëñ bi Farba Ngom lan la defal waa Fouta lan la jëriñ waa Fouta bu fa jëriñoon dara du wàcc seen wax yu ñaaw yi ñuy wax ñu bàyyi leen ñuy taxawal ci dëkk bi loolu pour lan la lii ñaaw na de waaw Sénégal benn bopp la kenn ko xar ñaar waaw gars yoo xamante ne ay 100 milliards la ñuy sàcc ay 50 ay 1000 milliards ay adduna li jës jaay Sénégal gépp jaay maison député yi ñu ne kenn du leen tudd di tentamar ñoom ndeysaan mënuñu sax ñaxtu boo xam ne da ngay fay ay nit ñu ñëw di la tàccu di folklore sëñ bi da ngeen wuy ji de da ngeen gëq affaire yi de loolu da jërul sonn. Naby Vision. waaw man nag ñan laa yedd waa Pastef yi nekk fi di justifié wu naan ay sàcc nga ñu lay kii yé da ngeen noppi leen sëñ bi te jublu ci leneen buñ jàpp kenn sax ba ngeen di wax ci da ngeen indi xaalis bi de incha allah